maaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo barikalla gouvernement bi génn nañ wax de Cheikh Diba mi ñu dénk wàllu bit si dal na fi mu nekk nii faaw ñu ut ay pexe rek ngir mën a jàllar bi coowal bor bi mën ko yóbbu ba 70% àpp nañ ko ba 2035 Ousmane Diagne mi ñu dénk wàllu justice dal na fi mu ne nii moom faaw mu am ñoo xam ne yoon dina leen topp teg leen loxo ndax dañoo luubal alali réew mi loolu la Abdoul Mbaye gis dal na ñi def ñaawte fii fu ñu mënti bokk na leen yoon jàpp teg leen fi bërëb. waaw société civile bi ñu ci bari te naan état bi nañu bàyyi yoon ñu def seen liggéey ci ñu luubal alali réew mi Thierno Alassane Sall dal ne administration bu Sénégal ñu ngi doxalee comme gouvernement Mobutu waa APR def jàkkaarloog taskatu xibaar yi weddi ba mu set dal ne lii rapport bi génne dara du ci dëgg gëmuñ ko ci fond gëmuñ ko ci forme waa APR nee nañ lii Ousmane Sonko moo ko laajte ngir ñu defal ko ngir mu mën a nëbb ak cuuneem waa APR toftal ci dal ne yéen waa Sénégal liir leen rapport bi. bu ngeen liiree rapport bi di ngeen xam ne dara du ci dëgg bataille d'opinion maanaam ku nekk ngi xool naka ngay def ba sénégalais yi kan la ñuy gëm Farba Ngom démb wuy ji woon na yoon ànd ak ay militangam ñu door lacrymogène gaa ya tasaaroo moom Farba Ngom yoon ne ko delluwaatal sa kër fukki fan ak juróom yii di ñëw nga dellu si waat le 27 février. waaw Matar Diagne miñ ne fi woon dafa xaru ca université Gaston Berger bu Saint-Louis enquête kat yi génne nañ ab dossier dal ne loos waa damm ndax buum gum ci yeewoon tere ko nokki loolu yóbbu bakkanam kon xaru biñ doon wax dëgg la tey lañ koy jébbal boroomam. waaw màggarug Daaru Muxti tey la ci aljuma ji ñu bari ci waa si réew mi nee nañ dañuy def Saint-Valentin tey ci Elimane Ndiaye nag gaañoom ba mitti na Jackson ñaari semaine kenn dal ak jàmm juma mu baax à tout le monde yàlla na leen yàlla defal jàmm ci réew mi waay arikala maa ngi coupé